أعوذ بالله من ميل لخير رضا ومن سدود ما سن أو فريدا. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yi fi teew yëpp di ànd ak yéen itam ngir teertu bis bu màgg bii nga xam ne mooy bisub Cheikh Ahmadul Xadim alayhi akbaru ridwanullahi taala baaxil Xadim. muy bis boo xam ne yittey sëriñ bi la, yitte jépp rekk di yittey cant jëme ci boroomam subhaanahu wa taala. ñun ñi nga xam ne itam ñoo aju ci moom ñun ñëpp rekk mu jox ñu ndigal ngir ñu am ci yitte jooju. jox ñu ndigal ci ne saa bu dikkatee rek nañ ko ci santale suñu boroom subhaanahu wa taala. boobaak léegi ay at ñu di ko def muy jëf joo xam ne jëfi sant la, dale ko ca suñuy maam ak ci suñuy wayjur ba ni mu egsee ci ñun. muy cant boo xam ne boobaak léegi jamono bu nekk rek day gën di dëgër, kenn fakk ko te kenn du ko fakk ba mukk, te dee su ko fàtte te dee su ko cof. jamono bu nekk rek dañ koy gën a téye ak ñaari loxo. ñu ko téye liggéeyal ci sëriñ bi ba wàccub liggéey jox seenu njaboot, ñoom it ñu gën koo téye bu dëgër sax na ko seeni wayjur téye woon. te noonu lay saxe ba ëllëg yowmal xiyaamatil akbar. buñ demee sax ba nekk ca biir aljanna su bis bi dikkee danañ ko fa dundal, danañ daje foofee fa Tuubaa te mooy garab gu nekk ca digg aljanna ngir di ko fa dundal ci nii ñu koy dundale ci àddina. di fa yëkkati ay xasiida, waa àjjana jépp di ko dégg, waa juróom-ñaari aljana yépp di ko dégg, malaayika yi asamaan yu sell yépp di ko dégg. ñépp di xam ne bis bii de mooy bisub cantuk sëriñ bi jëme ci boroomam ak njukkalam jëme ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. bis la buy dund ba faw te du fay du raaf du dee itam, waaye day sax ba faw. alhamdulillahi rabbil alamin. yéene ji nga xam ne ñun ñëpp am nañ ko ci bis bi mi ngi fees dell ci suñuy xol ni géej buy duusu. yéene ji yemul fenn, liñ ci mën lépp ci loo xam ne lu ñuy wax la, muy njàngum alxuraan mi di njàngum xasida yi ci waajtaay wi lépp rek alhamdulillahi rabbil alamin. lañ ca mën lépp itam ci jëf, ci àddiya ak xidma ñu waajal ca la nga xam ne mooy tolloog suñ kemtulaay kàttan te suñu yéene ëpp ko fuuf. muy ñu nekk ci biir réew mi, ñu nekk ci biir dëkk bi, ñu nekk ci yeneen gox yi ci des ak ñi nekk bitim réew, ñépp rek feeñal nañu seen yéene ci bis bi. def ci seeni àddiya, seeni xidma, waaye alhamdulillahi rabbil alamin lépp rek gis nañu ko, boroom bis bi itam gis na ko. rasulullahi
ak suñu boroom itam gis na lépp te xam na lépp. jëf yépp lu ñu nangu la, yéene yépp itam lu ñu nangu la. ñuy ñaan suñu boroom ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam mu ñuy gën di kàttanal di ñu gën di dooleel ba ñuy gën di mën di jëf, mu di ñu ko nangul te di ñu nangul itam suñuy yéene, di gën di ubbi suñuy xol, di gën di ko yaatal, di ko feesal dell ak bëgg Sayxul Xadiim, ak itam bëgg lépp lu mu bëgg te tànn ko, ak itam bëgg lépp lu mu ñu digal te jëmloo ñu ca. suñu boroom nay gën di yokk suñu yéene ci Sayxul Xadiim bis bu set, ak suñu pas-pas ak suñu positif ci moom, te gën ñuy kàttanal gën ñuy dooleel ba ñuy gën di mën di ko jëfal ci lépp lu mu bëgg te tànn ko ak lépp loo xam ne digal nañu ko. ndigal lii nag ak cant la, ak cant la jëm ci suñu boroom subhaanahu wa taala. ñoo ngi boole lañ ca jëf lépp ak lañ ca yéene di ko teg ci loxoom, mu teg ko ci loxoy rasulullahi, mu teg ko ci loxoy suñu boroom, muy cant gu ñu nangu ci baatin ak ci saayir. cant gu ñu nangu nag ndool leen rek moom moo cay tege, ak yokkute rek moom moo cay tege. moo tax yàlla nañu suñu boroom saxal ci ñu di ko sant, ndax ak cant lu ñuy nangu lay doon, te bu ñu ko nangoo ndool leen rek moom moo cay tege. moo tax yàlla nañu suñu boroom saxal ci ñu di ko sant te musal ñu ci mbewte, ndax beewu mooy tey sant. suñu boroom musal ñu ci mbewte te saxal ñu ci ñu di ko sant. cant gu mat sëkk ci suñuy xol yoo xam ne dañ cay seppi ndéggital, seppi ca ngistal, seppi ca naw jëf, ba muy cant goo xam ne dees koy def ci ndabul ixlaas te muy sellal, ngir ñu mën caa daje ak ngërëm àddina ak àllaaxira. alhamdulillahi rabbil alamin. assalaamu aleykum wa rahmatullah. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallim tasliman. أعوذ بالله من ميل لخير